Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. asalaamaaleykum mbokki internet yu Setsima TV tey nag ñëwaat nañu seen beneen émission kéemtaan tey ñu dalal kilifa goo xamante ne bii am naa mbégte lool jàkkaarloo ak moom ndax moom yàgg nañu ko ràññee ci li nga xamante ne bii tey mooy wàllu ñaan mu nekk doomi daara nekk xale ci zaahir waaye nekk kilifa ci baatin yàgg def ay jaloore ci diaspora bi waaye tam fi nga xamante ne bii mooy diwaanu Afrique tey ñu am mbégte lool fekk ko ci këram gi ci Mariste Cheikh Mouhamadou Mokhtar ñu ngi lay siyaar di la dalal ci Setsima TV. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin sayidina wa mawlana muhammadin ibni abdillahi wa ala alihi wa sahbihi xaqa qadri wa miqdaari alazim yaa himmata cheikhi uhduri lana bi hada almaadari wal taatfi bi nazratin tatilana bi zafar gannaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu yéen waa Setsima TV di nuyu waa réew mi ak waa bitim réew góor ak jigéen mag ak ndaw di leen dalal fii suñ kër te di leen wax bisimilah. jërëjëf Cheikh Mouhamadou Mokhtar bu ñuy wax ci cheikh bi yow ci sa bopp yàgg nañu gis sa ay communication mais à chaque fois alxuraanul karim daf la ñor lool ñu bëggoon xam ndax yow doomu daara nga da nga jàng alxuraan ci sa jaar-jaar may ñu ci tuuti ñu gën a xam kan mooy Cheikh Mouhamadou. waaw ñun de suñ jaar-jaar. lu neex a wax la. ñaari gor ñooñu su ko jur. ñu juddu ñetteel leen ñu nekk ay jaam yàlla nekk ay nit ñu baax ñu ngi leen di nuyu ñu dëkk ci Saalum dëkk bi ñuy wax Latmingué diggante moom ak Kaolack nekk 21 kilomètres biñ juddoo suñu loxoy waajur wu góor mu dalal ñu alquraanul karim gannaaw gi mu jëlee ñu fa yóbbu ñu daara ñu yëngatu ci loolu gannaaw gi biñ bàyyee ko fii ci Sénégal ñu dem dëkk bi ñuy wax Mauritanie nekk fa ab diir gannaaw gi ñu delsi nekk ci ay loxoy kilifa yu baax naa CGT ay nit ñu yor ñu lu bëree bëri ci xam-xam bi ñu bëgg a waxtaanee tey ñoom ñoo ko def ci ñun lii ñuy def tamit ndigal lañ ci am ndax judd nañ dëgg la ci famille daara ku ñuy wax Alaaji Laamin Soxna meññ suñu waajur wu góor ma nekkoon ak doomam ñu Alaaji Ibrahima Saxir Soxna nekkoon nit yàlla ku màgg ku sell yàlla moom na ko ci weer yee ci ginnaaw passé ñu ngi koy ñaanal yàlla yokk leeram taan ci barkeem. amiin loolu daal mooy suñu parcours ci gàttal. d'accord waaw ci gàttal loolu mooy suñu parcours. alors tey nag fi may duggee ak yow mooy tey jii mën nañu woowee Cheikh Mouhamadou Mokhtar le marabout de la diaspora. wala le marabout de l'Afrique. lu mu ci mën di doon dañuy gis ngay tukki ay tukki yu bëri di dem ci dëkk yi. lu ci mel ni Gambie parfois Mauritanie parfois itam ci diaspora bi. lu bëri. li nga fay wuti ji mooy ay nit yoo xamante ne bi tey ci wàllu xaalis nga leen di ñaanal ci wàllu ubbeeku ay kilifa yooyu jëflanteel alors est-ce que mën nañu xam ndax tey ci alxuraan dafa am ay secret yoo xamante ne bi dafay maye xaalis jooni yu Cheikh Mokhtar yor wala naka la demee. waaw alxuraan kañ yàlla ci boppam moom moo wax ci biir alxuraan ne maa faratnaa fi kitaabin min shay'in alxuraan ji bawut dara ci li ngeen soxla. ci loolu ngay wax noonu am na ci lu wóor ci lu leer ci secret si sirru léegi nag sëñ bi nga baal ma li ngay gis léegi loolu nekkut jikkoy mag ñi sirru baatu arab la mooy luñ nëbb te luñ nëbb lu nekk rek am na njëriñ lu ca ne moo tax ñu nëbb ko bañ mu nekk lu yomb waaye tey jii li ñuy gis ñun nga jël tey jii secret tey ji lu mel ni talzam tur la ci tur yàlla yi maanaam xeeti tur la nga di ko wane ci écran ngir nit ñi xam ne yaa ngi ak moom kooku li jaaba gi ci nekkoon maanaam li ci nekkoon di def ci waxtu bi nga ko soxlaa loolu day dëñ parce que moom loolu nekkutoon moom cëram moom mooy yére li tax ñu amal ko moom mooy sutura yow tey jii pour nga taxaw ñu mën a xam ne yow mii kat nit nga mooy da ngay sol yére boobu ngay sol nag moom moo tax sirru tey ji ñu tuddee ko sirru
tur la waaye dañuy jël tur boobu noonu solal ko yére léegi nag loolu dañoo gis ne léegi amatut léegi li nga wax noonu lu am la suñ tukki yu bëri yi ñuy def ci gox yi fasantu ko ak dëkk yooyu ngay wax danañ ci jëflante ay nit ay kilifa yu ràññeeku foofu ca dëkk bi tamit nekk doomi Sénégal jëflanteeg ñoom ci wàllu comme ni nga ko waxee ci wàllu ubbeeku wàllu xaalis ci wàllu kaaraange musluwaay ndax am na si ñoo xam ne wax dëgg yàlla ña nga fa di daan seen doole te yor fa seen yëfi bopp mu am nag ci wàllu secret yi baatin sëñ bi lu wóor lu leer luñ ci yor loo xam ne ni moom ñi ngi sant yàlla bu baax ñi ci jotoo jàpp yàlla dogal seen wërsëg ne si ñoo xam nañ li may wax ndeysaan alors moom kilifa la goo xam ne dafa discret comme ni ma koy faral di waxee Cheikh Mouhamadou Mokhtar moo tax muy jëflanteeg ay kilifa ñaare ci lu bari waaye tey faaw ma wax loo ko ndax wàllu xaalis itam nit ñi dañu ko soxla lool fi jamono toll du rek kilifa yi sax ñoo ko soxla mais ñëpp ko soxla tey jii ki bëgg am xaalis ci amin boo xamante ne bi macha allah bu toog la bu barkeel ci ab diir ban diir nga mën a jëflanteeg moom Cheikh Mouhamadou Mokhtar ci ñaata lay toll c'est-à-dire ay sangat la yooyu sangoo pendant des mois wala dafay ñëw ñu jox la secret bi wala da ngay ñëw Cheikh Mokhtar taal la ci saasi. man Mouhamadou Mokhtar li ma amee te mu nekk lu sell ma jëlee ko ci loxo yu wóor du diir d'accord ndax dafa am ay laaye alxuraan yoo xam ne ku ko dégg ci biir alxuraan rek war ngaa mën a xam ne yàlla du waaj te loolu misaal mi dee mu ngi ci tey ni ma toogee nii tey di wax fii may wax nii rek yàlla mën na ma fi jël su fekkee ne nag yow liggéeyal nga yàlla wala nga teseet ku liggéeyal yàlla ba liggéey bu wóor sell yàlla yëkkati ko jox ko kooku la ko yàlla jox nekkatut luy waaj waaj nag mooy sangat nit ki weer wala semaine wala ñaari semaine wala at déedéet man li ma amee laa wax man li ma amee secret bi ma yor ci wàllu ubbeeku ci xaalis ci yàlla dogalee nit egg ci sumay loxo li ma la mën a wax te mu gàtt mooy kooku moom danañ ko dégg ci alal neex naqat nag bu fekkee ne egg si na samay loxo laa wax yàlla dogal na ko li ma amee mu jëfandikoo ko maanaam danañ ko dégg ci alal ci dundam neex naqat nag la loolu amul sikk danañ ko dégg ci alal waaw alors duñu ko weddi parce que gis nañu sa ay tukki yu bëri macha allah ci réew yi ngay jëflanteeg sax ñoo xamante ne bi ñaare ay homme d'état lañu wala ñoo xamante ne bi ci ay gouvernement la ñuy nekk ci biir Afrique bu ñu waxee tey wax ci beneen fànn parce que ku wax xaalis tam wax li nga xamante ne bi tam mooy bayre nit ki naka lay fexe ba am bayre boo xamante ne bi dina koy sangoo wala dina koy jëfandikoo ngir nit ñi sopp ko loolu itam Cheikh Mouhamadou Mokhtar daf ciy yëngu. waaw dafa am benn meen ñi dëkk ci àll bi xam nañ ko. ay garab danañ koy génnee. mango sax dana koy génnee. dafa am meen boo xam ne nii dañ koy jëlee Inde dañ koy wax kibriyatul ahmar meen boobu cuuraay la yombut ndax lu yomb baaxut te léegi nit ñi dañoo bëgg lu yomb soo gisee ñaan yi garantie tut bëgg lu yomb moo tax waaye bu fekkee ne yoon wi ñu war a jaar ci wàllu bayre nit ki jaar na fa ci luñ koy liggéeyal bayre biñ ci amee damay wax ne ku amut fanweeri at sax duma la ko liggéeyal ndax dafa nekk bayre boo xamante ne ni liñ ci liggéey ci ay turu yàlla ak liñ ci liggéey ci ay laaya yoo xam ne pour tàggat la maanaam pour tàggat xale bu amut fanweeri at maanaam nit du baax ci yow ndax nekk na loo xam ne li ma la wax noonu ñu koy booleel rek moom rek boo ko amoon tey ji cher na lool waaye boo ko amoon tey di ko taal sa biir kër wala nga koy taal sa place liggéeykaay rek doo tàggalikook nit su fekkente ne ci wàllu njaay nga yëngatoog yooyu waxamulaa nag nga def ko ci sa yaram bu fekkee ne tur la tamit tur dafa am ñaari façon yi bayre dafa am bayre nit ki maanaam dafa am bayre nit maanaam da nga nekk si place di yëngatu pour yow sa yëngatu gën faa dox wala da nga nekk di jaay pour sa jaay gën a dox wala da nga nekk musicien parce que bayre musicien bi ak bayre commerçant bi bokkut kooku tur lay ut ak fu mu nekk nit ñi fekk ko fa dëgg la jaaykat bi moom it bëgg na nit ñi fekk si ko waaye bëgg na tamit jarle kon ñaari bayre yooyu bokkuñ te benn bu ci nekk yàlla dimbali nañ ci amee nañ ci loo xamante ne ni képp ku ñëw léegi
fi may waxee yow ni dinañ ko liggéey te buñ la ko joxee boo ci demee da nga ci gis incha allahu yokkute. alors jigéen ñi xale yu jigéen ñi dañu la plébiscité lool macha allah bëgg la ci tey itam di daw di la wut si ngir lenn muy Cheikh Mouhamadou Mokhtar gis nañu ne tey dafay taalaate ci lu gaaw ci wàllu borom kër. alors secret bi ci alxuraan la nekk li ngay jëfandikoo ngir ku la seet si mën a am borom kër ci saa si. waaw Mouhamadul Khadim ñun lépp lu ñuy liggéey rek ci alxuraan lañ koy def. waaw bu fekkee ne yàlla dogal na secret bi nga xam ne nii moom lañ amee mu laal lenn ci wàllu maanaam reen wala sunguf wala xob. te loolu tam dafay fekk maanaam exemple di ma la ko mën a waxee tey bu ñu jëlee suura bi mel ni alam nasrah. muy suuratu nasre. bu ñu jëlee suuratu nasrah di ko booleeg exemple reenu new. wala ñu jël laaya zuyyina linnaasi hubbu shahawaati mina nisaa bi nekk ci Ali Imran ñu ne nañ ko booleeg timin maanaam bëli wëngal pëli ñoo koy wax bëli wëngal mooy timin ci olof. d'accord waaw bu dul loolu lépp lu ñuy liggéey rek ci alxuraan lañ koy liggéey lii nit ñi di wax naan dafa yéex da nga dajewut ak ku ci am lijaaba ndax mbir yi du ci rëdd xaatim bi dama ko teg wala bind kaamil bi yëpp mbir yi ci lijaaba la nekk. lijaaba nag mooy nga fekk ku bay ba pare ba bayle ba ñorle mu buddi ci gerteem gi wala mu dagg ci dugubam ji jox la su boobaa da lay jox rek nga jëfandikoo loolu nag moom mooy l'essentiel ñaan li nga xam ne nag dañ koy def ci wàllu woowu moom liñ ci amee leereewut suñ loxo dafa leer ci suñuy loxoy kilifa ñun ñu door cee jot maanaam moo judd suñ judd sax ndax mën nañoo wax ne tey ñu bëri fii ci réew mi tey ñun ñoo leen taal nekkul dañ koy wax nag ngir ndamu dañ koy wax ngir sant ci yàlla ak xamal ne ñeneen ñun luñ yor óolu nañ ko muy alxuraan ndax lu wàcc ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla wàcceel ko mu wàcc ci mag ñi baax ñi te teraanga ji fi nekk yëpp ngay gis ci Sénégal kenn ëppalewut ci nit yi diine yi te alxuraan lañ ko amee kon loolu war ngaa mën a xam ne lu ne mu ngi ci biir te mën naa def tamit lu ne ndeysaan alors ci ngay sukkandikoo si ngir di saafara wàllu këyit parce que sa tukki ci diaspora bi lu bëri li nga xamante ne bi yaa ngi génn di dem bitim réew li ko waral mooy ñi ngay jëflanteel ci wàllu këyit da nga may gënee ci dëgg waaye doo ma gënee ci la nga yor soxla naa ko rek lu ma neex ma wax la ko déedéet dama amee lu wóor lu ma yàlla jox te ma sant ci yàlla bu baax a baax loolu dañ koy liggéey te liñ ciy def ku ko jot jëfandikoo ko bés bi ma la ko jox nga def ko sa yaram su fekkee ne diggante moom maanaam altine la nga ko tàmbali wala alxames ba del si tam mooyoo yàlla maanaam ànd ak jigéen joo xam ne nii du sa jabar billaahi wal kitaab bi doo fa def weer te amoo kayit alquran nag laa lay gëñal doo fa def weer te xoo ma téléphone ne ma jël naa rendez-vous pour kayit amul sikk waaw amul sikk d'accord alors dañuy ñëw ci beneen wàll aussi am na ñoo xamante ne bi wàllu suuf dañ koy xëccoo moo xam ay terrain la yu ñu am ñu jaay leen doole nangu ko wala itam xëccoo ci wàllu xaalis nga nit ki amee la xaalis mënoo fexe ba jot ci kooku itam ndax Cheikh Mouhamadou Mokhtar am na ci saafara waaw dafa am ndeysaan sëñ bi dafa am benn kilifa gu mag fii ci Sénégal daf ma seetaan ci vidéo yi mu woo ma téléphone mu ne ma man dama laa gis rek doy loola te yàlla tax loolu na yàlla moo koy def mosuma dugg ci YouTube ndax aw ma jotam ndax lii ak lii moo tax waaye tey dama dugg gi dégg la nga wax ma xam ne ku ragal yàlla nga ma ñemee jokkalanteeg yow ndax xam naa ne man mi jokkalanteeg yow dëgg-dëgg yàlla def na ma kilifa lii mooy suma problème mooy dama amee woon suuf su bëri soo xam ne nii man maa ko moom du li ma yëngatu sax moo ma ko mais maa ko moom ndax sumay waajur ñoo ko fi bàyyi woon tey nag xëccoo bu métti am na ci ndax comme ni mu amee ci àdduna rek lu ne dafay am coow mooy ba mën a cat laa ko mën a tuddee am na ci ba wax am ci léegi nag naka lañ ciy def ma ne ko foo ne mu ne ma maa ngi Dakar ma ne ko fekk ma sama dëkk su fekkee ne jaral na la mu taal otom ñëw fekk si ma fa ma jox ko la ma koy jox avant ba bés bi di del si ñi nga xam ne ñoo doon coow ñoom ñoo def délégation ñëw këram baalu ko àq mu yëkkati benn sec moom it jox leen ne leen jël leen ngeen def ci seeni soxla pour wax la ne la rek ba tey gis nga àddina li gën a neex mooy ànd ak yàlla su la nit ñi bàyyee nga ànd ak yàlla bu la nit ñi jàppee nga ànd ak yàlla moo tax mag ñi dañ doon wax naan looy ut lu nekk rek na ci yàlla jiitu bu ci yàlla jiitoo
da nga ci am ñaar mooy da nga ci am bénéfice ci àddina am ci bénéfice ci àllaaxira te terewul tamit nga am ci yàlla. ñu ngi sant yàlla ci côté boobu mu ñu defal ci lenn mooy ñaan yàlla moo ñu ci may dëgg la ay ndaw lañ waaye fi ñu teg suñ tànk foofu la mag ñi tegoon seen tànk. mooy lan mooy jaamu yàlla ak sellal ko. amul kenn ci àddina man koo xam ne jaral na ma taxaw di la fen ngir la nga yore parce que man xam naa ne bu ma yàlla mayee fan te yaakaar nañ ko ci yàlla lépp lu ma bëgg yàlla dana ma ko defal ndax lim bëgg maa ngi ciy góorgóorlu. côté boobu nag nga wax muy wàllu fay coow li ma ci amee mënta ñàkk fay coow. ndax misaal mi rek tey boo jëlee bëy bi nga xam ne dem nga ci gétt ak bëy ba ca gën a bëri wax borom ne la bii la nga ne ko am lii ma jox la nga jaay ma ko nga jënd ko rey ko ci reyin bu dagan laa wax ci lislaam boo ko reyee ba pare sa kër nga soxla maanaam rey nga sarax nga yàpp bi jaami yàlla yoo xam ne te yàlla def na duñ wax maanaam ay muuma boo ko defee ba pare ba jox leen ñu lekk ba pare nga ne leen dama bëgg ngeen dajaleel may yax yi ngeen pare ngeen jox ma ko nga sarax leen yàpp ñu togg ba pare delloo la yax yi nga xam ne ñoom moom lañ lekk ba pare maanaam yi njaayeen yi ak sekkeen yi di seeñu ba pare ñu jox la ko buñ la ko joxee moom ngay boolet li ngay liggéey ak suufu bàmmeel maanaam suufu armeel suul ko ci barab bi nga xam ne moom moo am coow bu doon àdduna bi yëpp la coow li dafay fay bu doon àdduna bi yëpp la coow bu dee coow jiitu na fa day fay bu dee coow jiituwut fa tamit du am ak coow lu mu mën di doon ak lu mu mën a doon rek ak coow lu mu mën a doon fu coow jógee ak fu mu mën a jógee koo nag laa ak coow lu mu rëy loolu boo ko joxoon koo xam ne dafa fanaanee njaalo sax ba bët set bu ko liggéeyee yàlla da koy nangu amul sëkk. ki ñuy waaj a àtte tribunal wala ki nga xamante ne bii moom tey jii bu ñu ko àttee sax mu tëdd kaso mën nga ko cee aar. sëñ bi képp koo xam ne ni dañ lay waaj a àtte wala ñu àtte la ba pare te demagoo kaso ndax yaa ngi tribunal boo jotee ci lii laa la wax doo dugg kaso. billaahi wal kitaabi ak koo mën a doon dama ne la koo xam ne dafa fanaan ci jigéen di njaalo ba bët set. su ko defee nii ma la waxee yaa ngi dégg mu am ci li mu bëgg. alors am na ñoo xamante ne bi dañu nekkoon ak seen soxna. wala ñu nekkoon ak seen kilifa seen patron. diggante bu yàqu itam am na ñoo xamante ne bi ñu ngi koy jàmbat lool nga def lu ne diggante bi c'est-à-dire nit ki ànd nga ak moom mer na dem na wala saytaane ñëw na jaxasoo am na ba àndatu leen est-ce que mën nga leen boolewaat. waaw am na. am na laaya bu nekk ba tey ci Ali Imran mooy bi ma lay wax muy ñetteelu suura. mooy allahu la ilaha illa huwa la yajma'annakum ila yawmi alqiyamati la rayba fihi inna allaha la yukhlifu almihad. laaya la boo xam ne yàlla ngi wax ci démonstration bés bañ ci lu fay nit ñi di dajee. ndeysaan. dama ci yor loo xam ne man ñaari fan du ko weesu bu doon ne da ngaa joteeg nit ba mu yëkkati paaka bëgg laa jam su ma la ko joxee nga def ko te sa yaram xànd ak laab. ndax alxuraan dafa bëgg lu set. ma ne la 2 jours laa wax ñaari fan nit ki lu mu la bañ wala lu mu la contre ci palaasu liggéeykaay bi su ma la ko liggéeyee 2 jours mu mel ni ak yow mburu ak suukar. mu mel ni ak yow mburu ak suukar su ma la ko liggéeyee. man li may ragal mooy ku ma jotut. même bu doon jëkkër ju la même bu dee jëkkër joo xam ne daf la wan gannaaw ndax des fois tamit. bu dee ci wàllu jëkkër dana am lu ci ne. maanaam dana am ñaari waay dencante yoo xam ne nit dafa bañ seen diggante def li ñuy wax noob seen diggante. noob it liñ ciy liggéey a'uuzu billahi mina sheytaani rajim la laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim dafa am lim buñ ciy bind. pour ñi nga xam ne ñoom dañuy seetaan di dégg nit ñi di wax rek ñuy toppaat ci wax ji laay bañ ñu jot ko lim bi dama koy côté. dëgg la lim buñ ci bind boo xam ne yaxu xaj lañ koy boolet maanaam yaxu tànku xaj. waaw yax bi eel bi moom lañ koy boolet boo ko sangoo bu fekkee dëdd la dafa nekkoon sa diggante soxna boo ko sangoo rek day toj dëddale bi day toj yow sa bopp rek mën ko sangoo boo ko sangoo rek dëddale bi toj su fekkee ne dëddale bi toj na rek jarul sax ñu leen di boolewaat ndax dëddale dafay am des fois bu fekkee ne dëddale ndax problème dafa nekk seen diggante yéen ñaar su ma la joxee li ma lay jox nga dem sangoo ko moom mu gis sa jëmmu ji du ngeen def ci kër gi ñaari fan te àndu leen neex na xat la loolu. su fekkee ne bokku leen foo leen ne nag par exemple waa ji nekk bitim réew. ndaw si nekk Sénégal. bu fekkee ne waa ji dafa nekk bitim réew ndaw si nekk Sénégal soo ko defee bala ngaa tëdd ci lal mu oo la téléphone.
bala ngaa tëdd ci lal di nelaw waa ji oo la téléphone. ak lu problème bi métti ak nu métti su fekkoon ne da ngeen wax bam ne ool say mbokk sax ma may la sa baat bu ma la ko liggéeyee balaa ngaa tëdd ci lal mu oo la téléphone amul sikk. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.